inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lañ koy doore yéen ñi safoo site internet bi di RTV Dakar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door journaliste chroniqueur bi di woo ci turu Pape Sané nekk chroniqueur ca Walfadjri moo leen di tàggee ki nga xamante ne rek moom mooy soxnaam si di woo ci turu Ndeye Marie Diop daal dinay génn àdduna rek nit ki démb ci samedi ji mu nekk nag message boo xamante ne rek message bu triste la ginnaaw nag moom bu mu fësalee rek digganteem ak soxnaam si nekkoon na xaritam nekkoon na rakkam nekkoon na confident nekkoon na lépp mu nekkoon ku baax lool koo xamante ne rek lii di mbégteem rek moom moo ko daal di ñor jamono ji ñàkk na koo xamante ne rek nee na dootul amati mukk ku ko remplacer ci dundam di kaddu kii di Pape Sané nekk chroniqueur foofa ca diwaan bu Walfadjri mu daal di cay yokk nag nee na soxnaam si nga xamante ne daal ñàkk na koo xam ne rek ku rëy la woon ci moom naam sax bi ñu ko placé woon garde à vue niki novembre bee ñu génn soxnaam si nag dafa jëloon ab décision rek daal di tëj boutique bi nga xamante ne moom la doon jaayee foofa ca diwaan bu Saly ngir nag ñëw toog apporter ko lépp loo xamante ne rek soutien la kii di Pape Sané mu daal di cay yokk nag nee na daal maa ngi sàkku ci ku nekk rek ñaanal soxnaam si njéggal ba noppi yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana équipe bu RTV Dakar yëpp ñu ngi koy mastawu ci boobu le tiis di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info